بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من قسم الله سبحانه وتعالى لجلجين النبي صلى الله عليه وسلم أكي صحابة ati ke bu nga xamne jaar na yoni fi yenenbi bi alayhi salatu wassalam yon bim fi baye temu wax ñu ne taraktukum ala al bayda layluha ka nahariha la yazighu anha illa halik. Yenenbi na alayhi salatu wassalam ciulu leer nañ la len baye ci lu leer nañ man yonent bi alayhi salatu wassalam ci la len baye ne waye nak lu leer lola kepp ku ko baye ñak ko top ko koy ki nga xamne narna ala bobba ene ñi ala musal ci ñooñ bi am bekti di am contante dajé yeen samay mbokk julit ci place bu tedd bi di masjid al farouq umar ibn al khattab radiyallahu ta'ala anhu ci wér bu tedd bi nga xamné moy wéri ko ñu nara waxtané ci ay waxtu yu niw ci lu aju ci selal ak la nga xamné moy jamm ya waye fi ñuy commencé sax du fofu ndaxte ki nga xamné mom lañuy waxat diko wax né selal diko wax né jaamul yalla dafa am kum do kam doon soko ko waxé be mo xam moy kan su boba dina xam lan lay mëna sellal su boba dina mëna xam jaamu yalla bi may def naka la ko wara defé ak lan moy chart yi pour ma sellal motax ñu wax né fa ñuy commencé waxtan wi moy dinañ jaar ci ñetti tom wala ñaar su bari be bari
ñet ba ñent ñu daga dugg ci waxtaan bi ci bopam kañ bu ga waxal ci walu jaamu yalla kañ bu ga waxal ci walu sel ko fa du nit ku nekk nekut every individual nga ne ko jaamu yalla selal dedit ku nekk dafa am lum jago julit bi nga dugg ci julit ci julit ci bir islam dafa am lum ajowo ka dem be nekk ba lu yagg dafa am lum ajowo même su fekkene ñom ñooña sax dinañ bokk ay mbir lan la jublu ci wax joju moy julit ba nga xamne mo doon julit dafa ajowo ñu wax ko ne say jaamu yalla dafa am noko wara defé dafa wara am ana dafa ajowo ñu wax julit bi ne ko gis nga ci bir jaamu yalla yoy ngay jaamu yalla dafa am ñu tuddé al ikhlas moy sella man jortuna ne so taxawon fi ci jonne sante fi gis suñu bari laaj len lañ lay mëna wax rek moy dañuy ñun ay julit lañu dañuy julli dañuy or waye ñaari baat yi di al ikhlas moy selal ak itamit jaamu yalla ba day xala doy wa day xala nasax ci yu bari motax ñu ajo bu wax julit bi ne ko en tant nga nek julit ba nga nekke julit dafa am lo tan rabbi subhanahu wa ta'ala bi muy wax ne wa anibu ila rabbikum wa aslimu la na ngeen womat sen bop yalla ana ngeen delu ci yalla ngeen delo sen bop yalla ngeen jël sen lepp delo ko yalla rabbi ne wala tamutunna illa wa antum muslimun bu len de ñewal fekk nekku len ay julit lolu dafa am lum firne dafa am lum min wala tamutunna illa wa antum muslimun lolu woné wut né de ñew fekk la nga nekk ko xamné yow tur bi rek nga amé bi maana julit la ibrahim la tuddu fatima la tuddu zainab la tuddu lolu du doy ci li ñu tuddé islam yeralte bi sallallahu alayhi wa sallam bimmi waxe ci hadith bu wer idha tabaa'tum bil 'ayna wa raditum bil zar' wa taraktum al jihad yeralte bi alayhi salatu wa salam sallallahu alaykum dhullan la yanzi'uhu 'ankum hatta tarji'u ila dinikum lima soxla fi gog bi moy fim waxe ne hatta tarji'u ila dinikum yenent bi ne solen jeflante ak ayna ben walu ben fomi riba do melni riba wala ngeen top adina bi top banexu adina ngeen bayyi jihad ci yoni yalla tapu adina tapu banex ga yenen tibine borom bi tabaaraku ta'ala day wacce ci yeen doyade da ngeen nek ci soufé be ba ngeen di delu ci sen diin bobu ban diine la moy alquran ban diine la moy sunna yenen tibbi alayhi salatu wassalam ban diine la alquran sunna dañ ko wacce ci ko yenen tibbi alayhi salatu wassalam waye ñam ko daan leralal sahaba yi ñoy ñi ci jitt wa da borom bi jalla wa ala mu ne wa man yushaqiq ar-rasul min ba'd ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabil al-mu'minin munen wallahi man ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'a masir borom bi jalla wa ala kep ko xamne nga xoti ñaka top
nga xoti yon yunt bi alayhi salatu wassalam ñak ko dox ana jaaru lo ci li ca dox dank ndan gannaaw bi nga xamé ni deug leer na baye ko ci lu deug min ba'd ma tabayyana lahu al-huda waram xam xam yi bu ñuy firi al-huda ma nga melni fa borom bi jalla wa ala di wax ni huwa alladhi arsala rasulahu bil huda cheikh al-islam ibn taymiyyah rahimahullah bim koy firi defane bil huda bil ilm an-nafi' wal amal as-salih moy jif jo xamne wala xam xam bo xamne day njeriñu ak jif jo xamne ci ñu nangul lan moy lu dinañ ci gëna ñew ndax lu moy tam waxtaan lañ bëgg wax fi moy julit dafa wara teŋku ci diin diine bobu du nekkul baye neem amé muslim bon di nga def yu ñaaw di nga jaalo la ci gëna reey sax moy bakkar moy bokkar moy di nga nangune di nga gomne téré amna lu man jujus di nga gomne étri garab amna lu man di nga gomne guddii dégé ben pitax mu né kik da ngay wax né op ci ci man lay ñu yoyu julit bi waru diko gëm yoyu day yaq xoli nit day yaq xoli julit daf koy destroy day tax do nek e correct muslim waye kan moy e correct muslim moy ko xamné dafa am a good believer dafa am xol bo xamné la ca nek moy yalla yalla la gëm digalu yalla yi lay def terem yi lay bayyi digalu yalla yi moy jamuko dinañ ci ñew jamuko bayyi tere yi soko defé lepp lo xamné yalla tere na lako yonnati bi alayhi salatu wassalam tere na lako dang koy bayyi yoyay e correct muslim yoyay julit bo xamné yow lañ bëgga waxal ci ikhlas yow lañ bëgga waxal ci walu al ibada ci walu jamu yalla mané ki nga xamné julit la moy ki wara gëm yalla né yalla amna moy ki wara gëm yalla né borom bi jalla wa ala mu ngi exist way nekul fu nek allah nekul fu nek té wax né yalla fu nek la nek lolu njumte la man na yobbu ne sax bam genn diine waye duñ ci guddal lol lañ bëgg wax fi moy julit dafa wara gom ne yalla amna wara gom ne yalla lañ wara jaam wara ñu ko bokkal ak len wara gom ne borom bi jalla wa ala nekul fu nek la nek wara gom ne borom bi subhanahu wa ta'ala mo xam lu faddu lo xamne dafa nubu yalla ko xam lu feñ yalla ko xam lolu nga saxal tawhidul rububiyya ne yalla moy ki bind yalla moy ki wërsegal yalla moy ki reye yalla moy ki ñu wara ragal nga saxal tawhidul uluhiyya comme ni ko borom xam xam yi waxe nga saxal tawhid ci sa bop wëtal yalla nga saxal ne yalla rek lañ wara jaamu do dem ci ay bammel di ñaan bammel bi wala nit ni yow nit doomi adam nga gis ne ki amna lu man nga jël ko tek ko place yalla même yonnati bi alayhi salatu wassalam ken du ko tek place yalla motax yonnati bi alayhi salatu wassalam la tatrini kama atra'at an-nasara isa ibn maryam inma ana 'abdun faqulu 'abdullahi wa rasul yenentibi ne bu len ma jeen ngeen yeketti ma be tek ma fa nasarani tegon yenti yalla isa mune way nak man yenenti yalla la ndaw yalla la jamu yalla kon su boba
même yonnati bi alayhi salatu wassalam ken du ko tek ci place yalla waxatuma lak nak ab serigne serigne kum manti don nak ko xamne lam gum moy talal len sen loxoma tufli sen ko wala bok indil ma defal la lo xamne sa aajo dina ci firiku yalla ay firi aajo wala indi bok ma dugal la khalwa wax la lo xamne elekasibil so ci jare say mbiri ye bax yalla may baxal mbiri kon ab julit day wara genné gom gom yu ñaaw yoyu ci xolam ci lamuy nekk julit julit moy ko xamne day julli waxtu julli du ko raw way defé ko ci waxtu ba defé ko ci place ba defé ko ci anam ba bobu itam dinañ ci ñew ci anam ba manan nak nga wara jamo yalla ndax ci sa ko ciobare mana banex nga ko wara defé dedit lolou dina ñew ci bir waxtan kon ci gatal kiñ bëgga waxé moy ab julit mom lañuy wax né li ñu tuddu fi sank ci lu tuti moy tawhid moy ibadat jaamu yalla yi moy li aju ci al muamalat moy jëflante yi ak yenen yu nekk ci bir diiné yoyu su démé ben jël balance al ibada jaamu yalla kon warna am anam julli so démé be diko wax al ibada warna am anam koor warna mëna am anam mana warna mëna am niñ koy défé gis nga li biñu démé be ñun xamatuñ ci lu béré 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 ñu am problème ci suñu jaamu yalla di nga gis nit dina or waye du xam lutax mu or ñaka xam li tax mu or moko yobbe be nga xamne li wara lim wara def ci koor diko def mo ñak tiyabu ñak or sax far lolu yeman nako ci jot motax julit bi warna mëna xam lutax ma wara jaamu yalla borom bi jalla wa ala bi muy wax ne wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ne binduma jinne yek domi adamay ludut ñu kennal lolu ñu jaamu ma yow so ñewé war nga mëna xam nay jaamo yalla war nga mëna xam naka ngay jaamo yalla jaamu yalla cheikh l'islam ibn taymiya bim koy ta'rif dafa ne al ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu allah wa yardahu min al aqwal wal af'al al zahira wal batina mune jamu yalla lepp lo xamne borom bi subhanahu beug nako gërem nako ci ay wax ci ay jëf mune lolu moy jamu yalla te jamu yalla yebbi tamit dem na ñew na mu ngi teŋku ci ñaar yoy rek wax ak jëf ibadat ñewal ci julli wala ñewal ci batu sédé yi awalen nga xamné mo nek ci xol wayé cër yi dina ko jëfé ndax té jël na lenn ci batu iman batu ikhlas ñew na ci iman ñew na ci al-islam kon julit bi warna mëna xam naka la moy jaamu yalla ndax té jaamu yalla ci ay wax lay teŋku jaamu yalla ci ay jëf lay teŋku kon nak ngay wara jaamu yalla lolu luñu wara xam la julit bu nek dafa nek wartef ci yow nga xam nak ngay jaamu yalla bayil ma bamtu wat fi mané every muslim war nga mëna xam nak ngay jaamu yalla yalla kenn duko jaamu ci lendeum yalla kenn duko jaamu ci ne ni la fekk ni la ko fekke ni la gisse dede borom bi ne jalla wa ala qul hadhihi sabili ad'u ila allah ala basiratin ana wa man ittaba'an so buge jamu yalla subhanahu wa ta'ala dang koy tek ci xam xam
dang koy tek ci xam xam borom bi ne yantibi ana alayhi salatu wassalam qul waxa borom xam xam bi ñuy wax ci qul dañuy wax ne dafa melni yantibi alayhi salatu wassalam mu ci ko dafa nek ci lu kowe mu bugu won doomi adama yi nit ñi lo xamne dafa xala suri ci bot waye jege ci walu gis gis qul hadhihi sabili ya muhammad wax len ne li moy sama yon bi may jaar man ak ñeegum andak man dañuy wote jëm ci yalla dañuy wote jëm ci yalla wala jëme ci yalla tek ko ci xam xam ala basira motax number 1 ci say jaamu yalla pour mu meuna mat da ngay dang koy tek ci xam xam dang koy tek ci xam xam ban xam xam la du xam xamu technology du xam xamu man fe daqa tabakh dedet way number 1 moy dang koy tek ci xam xamu sharia yalla neena yonent bi neena sahaba yi neenañ al ilmu qala allah qala ar rasul qala sahaba wa laysa bit tamwih kon li moy xam xam yalla neena yonent bi neena sahaba yi neenañ xam xam molay may be nga meuna xam naka ngay jamo yalla kon jamu yalla dang koy def mu nek fa ñu dog la indil la ngay tuddé al ikhlas selal ne la selal bi su amut ci sa jamu yalla bi yalla du ko nang deglu ma bu baax la ngay tuddé selal dafa melni lo jël diko duggal ci bir jamu yalla ci bir bouteel bouteel bu amu dara dafa ajo ñu def ci dara ndax mu am jëriñ waye lu ci gëna bari bouteel suñ ko jëfëndiko dañ koy sandi waye soko bëggee jëfëndiko faaw nga def ci dara jamu yalla ak ikhlas non lañ mel jamu yalla dafa reuy lu yaatu la waye pour ñu man la jëlal exact li jamu yalla ñu nangul lako da nga ajo ikhlas da nga ajo selal selal itami nak dafa am ay darajaat selal dafa am darajaat dafa am ay daraja selal dafa am ay daraja nit ñi sen iman dafa opent mutaqidatu ahli sunna wal jamaa lako commencé ci jamono yentibe alayhi salatu wassalam ñoo be fi ñuy wax ak yeen ñi nekk ci passwas bu wër bob moy al iman yazid wa yanqus aqida ahli sunna moy iman day yok day wañi gis nga nuñu rawante ci walu iman nun lañ rawante ci walu selal amna ko xamne dina ñew buga selal ci dara waye du xam fa la muy commencer selal te selal bi dafa am commencement ikhlas bi dafa am commencement jef ju nek ibada bu nek dafa am commencement borom xam xam yi dañuy wax ne ko xamne mu ngi ñew commencer jamu yalla yene bi fa la muy commencer ikhlas bi ndax amna relationship ikhlas bi ndax amna selal bi ndax amna relationship ak niyya bi niyya bi yene bi ak jef ji ndax ñoy and wala amna bu ci wara jitu yoy borom xam xam yi dañ ko xëccio ñu wax ci lu yaak waye ikhlas ak taqwa dafa am relation buñ am ragal yalla selal waye lepp day nek ci bir al ibada ci bir jamu yalla al ikhlas selal dafa am place selal legole nga deg ko wax munela selalal ci sa wax lam djublu fi nekut selalal sa xol waye selalal la ngay wax
djubal ko na leer du selal bobu lañuy waxe du ikhlas bobu lañuy waxe legoleg ikhlas nga tudé ko label dara label ko lo xamone dafa tak nga label ko ñu ne la khalis label ko selal ko setal baad yoy yeb da fay jël waye ñun selal biñuy waxe fi ci jaamu yalla moy lu aju ci xol xol moy lu gëna important ci nit lu gëna important ci doomi adama moy xol selal biñuy waxe fofu la nek moy ben mbuss bo xamne is untouchable doko mëna laal mbuss selal doko mëna laal way ci xol la nek ci ban anam la fay nekke yow mi nek julit ya koy divine ci sa bir motax legole nga gis ko xamne jaamu yalla am upp na kele ndax ki num koy defé ak nam koy waxé du nek lamuy wax nonu diko jëf ak mezomenu ikhlas mu nek ci xolam dañuy uppante suñu uppante ki bo sa moy upp kele lama bu wax fi moy la ngay tuddé al ikhlas ci xol la nek waye bam fa nekké té nga xamné yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam muné inna allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila ma fi qulubikum wa a'malikum sallal ñuna yaronte bi alayhi salatu wa salam borom bi du xol sen sura sen bindin da nga gudu da nga njol da nga xes da nga ñuul da nga bleu da nga pink yalla du xol lolu ci yow way lamuy xol moy li nekk ci sen bir xol yi ak sen jëf yi la nekk ci sa bir xol bi legole nga deg wax ju yaqko moy ban wax nga deg kula wax ne when your heart is clean you are all right, no problem, whatever you do you does it has no problem because your heart is clean. Wax joji dafa yakko heart bu clean day andak jef ju clean sa xol su seté la ngay jef dafa wara set motay yunus bin ali salatu wassalam walakin yanzuru ila ma fi qulubikum wa a'malikum xol yi fofu la ikhlas di nek ikhlas dafa di lo xamne dafa neex soko amé selal waye dafa jafé am motax cheikh bakr ibn abu zaid rahimahullah ci terem bobu hilyatul awliya hilyatu talabat al ilm nga xamne cheikh ibn uthaymeen rahmatullah alayhim jami'an mu ngñuko sharhal mu ngi ci wax yene ikhlas ne min as-salaf ci ñu jitu won dan nañ xex sen yene bu baakha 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 baax sen selal dan nañ ko topoto bu baax ngir dafa jafé maintain selal ndax te selal dafa am ku koy xex so bu ge def dara ngir yalla dinañ ci ñew legi dafa am lu ko bëgga xex te xam nga enemy dafa am ci lu nekk nafs enemy la ci yaram man na nekk enemy ci nafs ci bakan ikhlas amna enemy amna non lan moy noni ikhlas moy arriya moy ngistalu always da fay ñew bu ko fight ikhlas su degerut nek ci ab julit bu gom yalla am iman daf koy tele pénétrer te su ko pénétrer de riya dafa am doole
modé yent bi alayhi salatu wassalam mune akhwaf ma akhafu ala ummati ash-shirku al-asghar qila ma hiya qala ar-riya aw kama thabata anhu sallallahu alayhi wasallam ngistal moy ñew taxaw jot jonne ne ikhlas do fi amé da ngay ñew bu ko def jaamu yalla su fekke ne ci juma la nga ñew sa commencement bi moy yalla motax ngay def waye nga ñew taxaw commencer rek ngistal ñew waye ngistal li tamit dafa am president dafa am ko way push moy shaytané shaytané dafa am ko koy dimbalé moy an-nafs té xam ngeen né bakkan bi mu ngi xaju ci ñetti xaj an-nafs al-mutma'inna wan-nafs al-lawwama wan-nafs al-ammara bis-su' yi yeb bakkan yi dafa am daraja té li yeb day am contribute ci nit ki nit ki man na dem be imanam mu wacc mu nek ammara bis-su' nit ki man na dem imanam eek mu nek al-lawwama mo gëna eek mu nek al-mutma'inna en yalla bolé ci ñoon mané ikhlas ci xol lay nek xol bi dañ ko wara défar défar xol bi baxal ko dafa jafé way luñu wara def julit bu nek dafa wara fight xex ak bakanam ba gis ne xolam contrôle nako ndax té waxna la soldat yi ko wër ennemi yu ko wër dafa bari ennemi yu wër xol té ikhlas nek ci fofu den place am dafa bari kon la nga xamné nak né yalla moko jago té moy xol ba waxna la sank hadith ba la fay nek yalla moko jago moy al ikhlas sayo deme be buguse chopati tuti jox ko kenen bokale ñewna shirku ñewna ndaxte la yalla mom moko mom soko joge soko bugge jox kenen jox ko lenen yalla bokatu ci motax suñu ñewé ci walu ikhlas pour ñu xam lan moy ikhlas ñu anda borom xam xam yi xol lan moy al ikhlas nenañ al ikhlas ma kana lillah ma kana lillah moy li nga defal yalla li nga defal yalla bëgg na nga dégg baat bi bu baax ikhlas moy li ngay defal yalla li ngay defal yalla kon li ngay defal nit genn na la ngay defal bammel genn na la ngay defal mbindef ci kaw souf lenen te la ite yalla mom ko lolu genn na ndate lillah nga wax lillah dafa melni yow mi taxaw di julli bi nga waxe allahu akbar nga kabar nga jang du'a wal istiftah subhanaka allahumma dama bu nga xol ñetti baat yi may indi Allahu akbar subhanaka allahumma mo ci gëna gatt alhamdulillah alhamdulillah xolal ñetti baat yeb yalla ko mom kon Allahu subhanaka alhamdu nit momuko li yeb yalla lañ ko wara defal soko jele nak nga jël ko jox ko kenen defal ko kenen yaangi def ashirku billah yaangi bokale kon ma kana lillah kon deke sumay julli yalla la fa wara def yalla mom la fa wara def sumay or yalla la fa wara def ne mom la koy defal sumay joxe asaka sumay saraxe sumay wax lu bax sumay digle lu bax sumay tere lu bon ndeke kan la ko wara def kan la ko wara defal moy lillah ñaal yalla waye nak deglu lenen mune an yak wassawab ma kana lillahi wassawabu
an yakuna ala wifqi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam li moy ñaarale problème biñ am ñun moy as-sawab moy anam biñ koy defé bi nga defé te yalla tax naka nga koy defé ñu bari ci ñun am nañ dat problème was-sawab mu ne nang ko defé comme niko yenen tibi sallallahu alayhi wa sallam defé yenen tibi nam ko defé sula yalla baxé wut ndaxté gis ak am tiofel ak am yeg yeg né li dama ko wara def niko yenen tibi defé lolou du man manu nit mo la koy mé waye tawfiq yalla so gisé sa bop ci sunna ngay def yenn yi diko gor gor du sa man man du sa gor gor way yalla mo la baxé du yow dé du yow yow manoko defal sa bop ndax def la upp kon la nga defal yalla du doy nga né ah kon kay defal nako yalla baxna dédé waye dañ lay question benen question moy naka nga ko defé ma jox la ci misal li nga xamné moy julli jëlal julli tisbar bi nga xamné mom lañ joggé def légui su fekkone benn waye duggu ci na fi ñew taxaw né ah man kat mom julli lama ci xam moy juroomi rak'a waye ñaari rak'a ci ko la koy jang yenen ñaari rak'a yi ma wax ko ci suuf ben bi ma wax ma biral ko mu nek ci digeenti dañ koy wax dede du wer xam nga lutax mom man nañu wax ne ana du borom bi mo wax ne wa aqimus sala waaw ñew na damay julina dañ ko wax ne dede waaw julli nga naam waye anam bi ni nga ko defé du noon kon jaamu yalla bu nek dafa an jowo ñu xam anam biñ koy defé jaamu yalla bu nek anam ba nan nga jaar ci yoni yenen tibbi alayhi salatu wassalam tay ñun dañuy wax ne ah dañu nekk ci modern world ñun mënu ñoo def lu yenen tibbi def yeb way waxuñ la nga def yeb dedet ken waxut ben julit ne defal yeb ken du mëna def yeb way lañ la digal def ci sa kemu carton lañ la téré lolu dang koy bayyi nihaiyan totally dang koy bayyi kon an yakuna ala wifqi sunnati rasulillah la ngay def dafa wara jaar ci yoon ci anam biko yonent bi defé mune nak wa hadha huwa al amal al hasan al madhkur fi qawlihi ta'ala wa man ahsanu deenan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin wa man ahsan ana kan moy ki gëna rafet diiné ndeysa ana kan moy ki gëna rafet diiné ahsan sighatu tafdhil ala wazni af'al ana kan mo gëna rafet kon amul ku gëna rafet ki amul mafhum bi moy amul ku gëna rafet ki moy kan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin ko xamne dafa jébal bopam mbiram yalla xolal ta'bir bi borom bi jalla wa ala jifi fi ci al wajh wajhahu lillah qarqana moy li gëna for moy li gëna kowe ci doomi adam so nekké feulé so len di dajé la ngay ñëk xol ci mom moy qarqana mam mom ngay jëk xol moy li gëna kowe ci nit lolu nak su fekke ne nit ki daf koy sammu ci bopam kon ka gëna rafet di gëna rafetal moy ki samal bopam yalla ki dello bopam yalla kokoy ki gëna rafet jiko moy ki gëna rafet jëfin
aslama wajhahu lillah way nak the same time wa huwa muhsin muhsin aslama muhsin subhanallah fi dafa am lu fi nek moy la ngay tuddé al khudu' wal inqiyad moy soufel sabab way jibal sabab aslam jifla jifla continuous jifla lako arab aslama dafa continue nekul ne def ko def be waxtu mu stop benen waxtu ñewat mu demat dedet aslama is a continuous walk waye muhsin muy refetal rek ba buy day dem amu dog dog lolu motax suñu la jëlé misal ci koor bari na ño xamné fukki desif ten desiw yu ñëk yi dañuy farlu torop ci jaamu yalla dañuy farlu torop ci jaamu yalla waxtu julli du ko raw ci juma bi allahu akbar allahu akbar mu japp boy nañ dem julli jot ten desiw suñu démé be commencé jeex ñu dugg ci 15 desiw mu commencé tayal xam nga lutax dafa degut batu mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin ihsan gisal yantabi alayhi salatu wassalam bima ñewé ci jibril jibril di jangale diine mu laaj ko 3 questions ma huwa alislam ma huwa aliman ma huwa alihsan ñet yi la ko laaj lan moy islam lan moy ngom yalla lan moy refetal baat bi la taxaw tuti moy wa huwa muhsin refetal ki refetal moy ko xamne sa yu nek da ci taxaw nekut ne day gis ne weri koor fukki fan ya ma sawar yenen fukki fan yi ma nek haysa bayso lego leg ma dem ma sawar lego leg ma tayal dedet betay sa sa ikhlas amna problem sa ihsan sa refetal amna problem motax lepp lu ngay def ngir yalla rek lolu def wara continue ndax te lu ñuy def ngir yalla amu dok xam nga lutax borom bi defane jalla wa ala wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin wa huma yaqinu sufiya wa huma bob ñom dañuy jël yaqin ni aynul yaqin dafa am yaqin aynul yaqin dafa am ñom lañuy gis moy hatta ya'tiyaka al-yaqin ahlu sunna wal jamaa nañ ko firé moy be balala de di dikkel ndax te de yaqin la borom bi ne jalla wa ala alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين علم اليقين دي نين كو تيكبوت نين خامكو كون وهو محسن امو دوك كونتينيوس ووك لا لولاي تاميت موي عمل الصالح موي جيف جو باخ جيف جو باخ تاميت امو دوك ma def ko be waxtu ma bayyi dedet jef ju bax amul lool jef ju bax dañ ci sax weri koor da ngay sax ni nga commencé or ci fukki fani yenen ñaari fukki fani ñetteli fukki fani lepp liñ ci daan def soko dabulut war lako wañ soko wañe sa ikhlas sa selal amna problème sa xol bi amna problème motax borom bi ne subhanahu wa ta'ala faman kana yarju liqa'a rabbih faly'amal 'amalan salihan jef ju bax njort am nga yaqeen ne di nga dajje ak yalla te lolu sik amu ci mune kon jefal jef ju bax waxna la ci commencement bi ne jëf ju bax
jëf jëf ju baax waxon na la ko sank moy lo xamne dafa and ak xam xam jëf ja teggu ci niko yalla bëggi jëf ja teggu ci niko yalla bëggi ak ci niko yunus bi alayhi salatu wassalam defé wa huwa alladhi amara bihi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi qawlihi كل عمل ليس عليه امرنا فهو رد في بيتي اخلاص ما في نيك تي والو جامو يال ليب لو غاي ديف تي جيف جا ديفوكو تي انام بوكو يوننت بي ديفه جيف جوجو باخوت سانين ما جوخال لا بنين مثال غامو بن نيار زيارات يي نيو ديف وا جالو كوندا ن دانيو ديم زياره wa canton kundana dañuy dem ziyara wa kotu kundana dañuy dem ziyara anam bobu dine indi wuko islam indi wuko gammo islam indi wuko ding ci dajje nak ku neex lamé mu jël ay aya jël fi jël fi jël fi jël fi bolé ko frame ko bem rafet mune la li may gam ko sunu la ñuy jéko ñun damay faral di wax ne ñun dañu jéku torop même ñu ni neen dañuy lekkante te duñ ko yek moy fi yonnati bi alayhi salatu wassalam di waxe ne inna min al bayan la sihran amna kun neex la meñ torop daf lay lek day lek sa xel bi daf lay gomlo bopam te fek kam la wara gomlo moy yalla fam la wara jeme moy ci yoni yalla waye bi nga xamé né waxna té ñun ñu xala jégé sax wala ñu xala sori déggin bi tuti moko xara moko xala jégé fi yannabi sallallahu alayhi wasallam di ñu waxé ci hadith bo xamné mu ci musnad imam ahmad al mu'minu hayyinun layyin huwa hadithun hasan ayna munqid inqad mona ku gom yalla da fay oyof da fay yom da fay lewet fiñ ko jeme rek warna fa meuna jeme way ci ko mbax ci ko mbax lima bëgg wax fi moy ñun bari na ci ñun ño xamne dañuy jël boom nos ko ci suñu bakani diñu omal ngen bal ma su wax ji tari waye lolu bari na ci ñun torop ay julit ño xamne duñuy tamé dara tamé jël dara tamé ko be xam what is and which bari wut ci ñun ñuko mëna def té am nañ soko mënta défal sa bop am nga ko lako mëna défal waye ñoñu sax dañuy gis né ñoñu mënu far motax ñun dañuy yomba yobale waja dina ñew fi ne la gamo dagan nga ne ko lan moy dalil mo ne la ah yow tamit juddu yonentibi sallallahu alayhi wasallam yonentibi num baxé bëgg bax tek ñu ci mbax di ñu diggal ne nañ bax waye bëgg def lu bax kay lolu lu bax la det man ta nek de amna lu ngay tuddé bax lolu man ta bax de waaw gis nga ku nek sudan gis lu bax ci bopam ni kon diine du tuddu diine waye diine dafa am lum recommender li lu bax la waaw diine dafa am lum recommender li lu bax la li lu baxul la recommendation bobu nak nit ki kess xelam manuko gis dafa am lukoy dimbalé bi meuna gis recommendation bobu lolou deng ko wara bayyi xel yo mbok jul yenen tibina alayhi salatu wassalam كل عمل ليس عليه امرنا سونو مير سوسي نيكوت فهو رد دنجو غاي ديلو بروم خام خامي ني فار مان ناتي امي بكار يومي ديم ني داغاي ديم زياره يا ينسن وا جالو كوندا ييب ايكول بي نين دي جانغي يالا نينا يوننتبي نينا صاح امولن waye nar ngeena ziyara ngeen reey ay nak yurut jeex ngir lan
li tay moy sen ziyara sen mam suñ mam diw tay lañ koy siaral ñu indi khalis lek nan gis nga yow mi def lolu te tuddé ko jaamu yalla man nga ci am bakkar xam nga lutax istidrak la yow da ngay wax ne kon yalla xamuko won yow ya ko xam yenente bi xamuko won yow ya ko xam yenente bi matalu diine yow ya gis ne fi manke ma yenente bi la so ya ko yang koy matale lolu is dangerous lolu dafa reuy kon lima bëgg wax fi ci gattal moy bepp jëf jo xamne yang koy jëf dang ko wara selal dang ko wara setal dafa wara clean te yalla tax motax mu ne wa kullu amalin bila mutaba'atin fa innahu la yazidu 'amilahu illa bu'dan min Allah kep ko xamne yaangi jëf dara waye nang koy jëfé du nonu la ko yenenbi bi sallallahu alayhi wasallam jëfé mu ne la ngay def nonu da ngay gëna sori rek waaw yow mi tak téré te yenenbi taku téré def la far sax téré la téré far waye nga ne dedet man ñaan la mënuma ko jang wa ya ko tay manoko jang man lima gëna jaaxal ci nit ñi tay moy mbiru adina kenn du ci wéranté bari wut li mbiru adina la ki he's a medicine mistaba mu ngay jang medicine baye ko medicine ki jënd ndjay la ci marché bi la nek mom lool la xam kenn du ci wax dara ki tabax kat la kenn du ci wax dara kenn ci ñun do dem fekk ab way bo xamne jangut ni ñuy défaré courant nga né ko kay nga défal ma courant fixal mako ci suma bir nek bi mu lak sa nek bi yeb dem yoon waaw because xamuko waye diiné rek ñun suñ fi diiné rek moy lo xamné ku nekk bëgg na ci wax every person bëgg na ci wax comme ni ma koy faral di waxé ci jotay yu bari a driver diiné su ñëwé mu né ah nañu gaay balal ah ñu xamuñ dara borom sikim yoyu mënuñ dara apprenté bi su ñuy wax ci diiné mu né ah ñoo ñu duñ dara ñu janguñ bitik borom bitik bi ubi bitikam tok di jay moy deglu borom xam xam di jang di waré di warata di jangal di jang di jangalé moy tok ni ah ñi xamuñ dara manuñ dara ha yow mi ibu sa bitik di jay ya man dara ya xam dara dede xam nga ñun we are not honest to each other ngeen bal why we are not honest to each other dañuy lekante ñu ni ne té labé wanté wuñ biir way li nga man ya axé lolu nga man li nga mënout manoko despite ko manti don lo mënout manoko so ébo nak nga dem you forge forgeal lu nek nga indi tek way lo mënout mënuloko and ever never do ci gën dara because mënuloko waaw légui ñun su ñëwé ci walu diiné ñu gis muhammad dinam dundam yeb ci jang diine la ko def ngane di nga compete muhammad ci jang diine bobu mu def te yow jango jango lam jang la nga yak mo gën moy gëna bari defar sa do ko def kon mo damay wax ne kep ko xamne da ngay jëf dara waye anam bi ngoy defé amo ci selal ci bir selal bobu defo ci nuko yent bi defé xamal ne yalla soxlawuko ajowut motax ñu wara xamne yalla kenn du ko jaamo ci anam ludut ci anam bam bëgg mom yalla ba nga am yalla dang koy jaamo ci anam bu yalla bëgg waye ci ko ay banex bil ahwa'i wal ara banexu bakan ak ne man ni la gisee waaw mulu bari na fi torop
lol waxe ben ñaari nit mu ne la non non man ni la ko gisee is okay nga ne ko borom xam xam sangam nena ni mu ne hay non non lolou day graw borom xam xam ah lolou graw man tam jang na di bari na fi nga wax ak nit di nga wax ak mom ngeen commencé wax nga xamne ki xamu dara mu ne la hay xamna di hay ma xam man ma xam ko hay man dama xamna ko fekk xamu dara tous xam waye bëgguna mu cëliñ daf la bëgg won bopam di nga wax dara daf la bëgg cëliñ légui pour mu wax la né mom tamit xamna te fekk xamu dara yalla kën du ko jaamo ci ay xelaat dedet yalla niñ koy jaamo dafa teggu ci ay nusus ci ay yakh motax dalilu ikhlas selal ñewna ci alquran borom bi ne fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din deglul ñaari baat yi mo ñew fi fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din na nga jaamu yalla nga selalal ko sa diine jaamu yalla al-ibada waxon na la sank ne jaamu yalla moy lepp lo xamne dang koy jëf dang koy wax te ngir mal yalla la yalla bëgg nako lolu mën na nek jamm yalla kon yenente bi sallallahu alayhi wasallam borom bi jalla wa ala wax ko waxe ummam yeb ne ko fa'budillaha mukhlishan mukhlishan nga selalal ko kenen bokku ci mukhlishan lahu nihal ko lahu bi moy bi ñew ci lillahi ñal yalla mom la betey moy bi ñew ci wajhahu lillahi rabbil alamin rabbil betey mom kon yalla tabaaraku ta'ala mom lañ wara selalal te selal yenente bi sallallahu alayhi wasallam def ñu digal ne suñuy jaamu yalla dañ ci wara duggal selal yalla tax manana ñuy jaamu yalla te yalla tax loolu la digal yi tamit ummam xetam xetam loolu la leen digal te ummam xetam dañuy top ci ko yenenbi be sallallahu alayhi wasallam xam nga umma dafa am ñaari xaj ummatu da'wa wa ummatu al-ijaba ummatu da'wa kuffar yi ci lañ bok yefer yi ñepp dañ leena wara wo ci diine ñepp nak amul kenn ko xamne waruñ la mëna wo ci diine e juus a christian pagan ku nek rek war nañ la mëna wo ci l'islam way mu dess kan moy oté ak naka la lay woyé ci l'islam lema ummatu daawa ñepp ci lañ bok mo da yenen tibina alayhi salatu wassalam wallahi la yasma'u bi yahudiyyun wala nasrani thumma lam yu'min bima ji'tu bihi illa kana min ahli an-nar bi ñepp ño ci nek yenent bi ne ma ngi wat ci yalla ne kep ko xamne deg na ma ci yahudi ak nasaran yi waye mu ñak ma top ñak ma gem mu ne dina bok ci ñoñu wa safar day duggu safar motax fi bala ñu jall dina doy war ñen ci julit yo xamne sen iman sen gem yalla dafa wacc torop legoleg mu dox sa be mu ne la kafir bi yefer bi mo genn julit gis lolou bax lu ñuy def fekk dedit wala nga gis sax mu ne la ne ahmadiyan bi qadiyan bi mo genn julit bi because mu ngi sample l'hôpital mu ngi jangalé mu ngi def nangam lolou kep ku ko wax soko gumi man na la genné diini man nga nek kafir so gumé ni ab yefer mo genn julit man na la genné diine julit mo genn ci kaw souf waxuma ko de yalla ko wax ku gom yalla mo genn ci kaw souf
inna akramakum inda allahi atqakum borom bi ne ki gën ci yeen moy ki am ragal yalla kon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy top mo dama waxon len aya ba sank wa yattabi ghayra sabil al mu'minin nuwallihi ma tawalla borom bi ne dañ lay baye ak la nga top la nga ngoy da nga gum ay tiaxan yalla daf lay guay ak tiaxan yow ndax te bugulo ci gene bes bu yalla xame ne yow sa xol bi li ci nek moy selal moy yalla dina la ci gene way bes bo bugge gene nuuro rek daf la fay baye nu wallahi ma tawalla borom bi ne wa nuslihi jahannam wa sa'ad masir ñu lakko ko ci bi safar jahannam waye delu way ba ñawna delu way safara ñawna yen bokki selal dañuy selalal yalla suñuy diini liñuy jëf dafa wala leer dafa wara set ngir yalla bakani yépp ñu soril ko fexebe suñuy ikhlas suñuy selal mu sori ñaawte fi bakani mu sori ko bakan yi nak dara gënu ta ñaaw ci bakan lu upp bokalé shirk bokalé na jox la ci benn misal amna yuma la ci joxoon ba ja gëna reey moy ngay jaamu dara boole ko ak yalla comme ñi jaamu ay xërem ñi jaamu ay jëssit amna ñu fi jaamu jëssit amna ay nit ñoo xamne ñu ngi jaamu ay nit même gambie fi amna ñu jaamu ay nit té ñu nenañ ay julit lé wa ñu ngi jaamu ay nit amna ñoo xamne ñu ngi jaamu dalasi ñu ngi jaamu dalasi taxna belu dalasi waxut lu franc waxut lu pounds waxut lu dollar waxut waxun ci dara amna ben way ben borom xam xam ci rew yi tuba bi mo fekkone ben way ci park bi ñu ngi tok mu waxtanal ko ci diine lu yagg bi mu paré waji xol ko mo ne ko li nga wax yeb deug la man na nek ci islam waye man the only divinity I know is the dollar oko wonna ko ne mom lam gum lam gis ne mo gëna am value mo gëna kowe moy dollar bi li même gambie mo ngi fi nga xamne jamu kati dalasi lañu ne nañ ay julit lañu waye sen xol yi li ci nek moy dalasi kesse yalla neew na ci kon bakkan bi setal ko ci lepp lo xamne bokale yalla subhanahu wa ta'ala setal ko ci ay téré setal ko ci ay sarax yo xamne kenn xamul lu ndo nga gis ko xamne dafa jël ganar rendi ko suqi ko kasanke ko wallahi jël ko sangu ko comme ni ñuy sangé niw mu def ko sarax ñata ci ay nit fi ñoy dem ubi gemmeñu nit ko genn adina ku dé ci bammel ñu ne fa tiré ba cholop wa fogg nañ ne lolu mo len di sowé adina ñata ci ay sëriñ fi ñu waxuma sëriñ bu lay jangal alcorane di la jangal sunna waxuma la ku waye sëriñu xarfa khufa nga ñew mu xol la nga xol ko manela yow sa ajo bi dafa taxaw yow ha yow gaay dañ la jeku ngane ha la la jeku nañ la yow pare nañ ngane ko nga tit nak duko su la waxe ne dañ la jeku rek da ngay tit duko li xew moy bala ngay ñew sheytane def la jël mu freemal la ko mu reyel ko ci saron boti ben way birkama duma len wax kan la
dafa dem ci waji ex rek ñew tok waji ne ko waji jaar ci turam ci turi waji tit mu ne ko demb ci guddi gënt nga nangam mu ne ko waw deug la nun la ko gënti mu ne ko gënt nga ndox gënd nga yang ci bir ndox mi ya ngay def ni ak ni mu ne ko waw waye lolu yeb yow soko gisé da ngay fogné koku dafa xam lu ñew ëlëk fekk xamu ci dara jinné nit ku nekk dafa am karina da nga am andandor ku nekk ci ñu amna andandor andandoram bi mëna bax ci lu bax rek la koy yëb man nga am andandor bu bon nekk jinné nga xamné ci lu bon rek la lay pousse soti dé goudi da ngeen may bal ma genn fi touti rek ñu ñëwaat gis nga nelew lu foni la so tedde ibn al qayyim mu ngoy wax ci ci ighazatu lahfan wala ci mifta tariq al hijratayn mune domi adama bi su tedde nelew ruh bi day genn dem su fekkene ruh bu bax la day dem ci kaw su ko malaaka yi ñëkke kuf genti day bax yu bax rek la muy gis and ak malaaka yi diko worlo nak diko worlo dem be nga xamne legi sa walu ewu jotna ruhu bi delsu ci sabir yaram mo dal legu leg so tede nelaw do yegëti sabab do yegg sabab be ba ngay ewu mune way su fekkene sheytane yi ñoko ñëkka jël suñu yébbe mo dañu and ak mom ci suuf motax sétlu ko yenen yu bon yu graw yi ngay gënt dula jëmé ci kaw su la jëmé ci kaw tamit daf lay wacce sétlu ko su la ekkete tamit daf lay wacce ci suuf door la mo ci gëna bari kon bakan bi nelaw bi ruhu bi lepp lo xamne daf fay takal ci bokale dang ko wara sori nit ñew ne la am nangam bi wala jox ma 40,000 ma defal la ko 50,000 way su ko manon lutax moy ñew ci yow way ñooñu ñu fi ñu ngeen nax nit ñi ñu ngeen lek seen xaaliss wala nit ñew ne la yow ku bax nga demb ci guddi bima tedde gis na la am nga place am nga daraja yow ku siiw nga waye legui lolu pour mu meuna nek nga meuna xam mu gëna gaaw dang may jox nangam nga genné nangam jox ko do gis dara kon lima wa bëgg wax fi moy lepp lo xamné dafa ajo ci tilimal bakkan ci walu bokalé ay borom yi xarfa xufaye borom bi jeni moytu ko rawati na ko xamne def lay wax ne kay ma defal la nangam nga am alal yalla koy joxe moytu ko alal yalla mo koy joxe moytu ko ben boy mu and ak ben way ñu dem ñu ne waji dafa bëggon alal ko deg na ne pa bi serigne la day defal nit ñi pour ñu am alal ñu egg rek ñu gis ben ngandum jaan bu ponkal mu commencé di dox di ñew sen kaw waji bu ga daw pa bi ne ko dedet bul daw ki ci neeg bi la bok ki wa neeg bi la driver bi mu ne ma ngi tok diko gis de mu ne ma mang koy gis ni jaan bu reuy mu ne waji ne xolal fe lu melni faka am dal bu ndaw mu ne ko demal nga xol ci biram bim demé mu xol ci bir gis ci fa la façon alal bu nek gis nako ci façon alal bu nek mu ne ko soko soxlaye ding ko am dina la ñaanal te ding ko am mu ne ko way gis nga ganar gi num laké nonu ngay laké subhanallah mu ne ko waji ne ko su fekkene li rek la doyna bayil ma dem xelatat ko ma set ndax dina ko man wala duma ko man
waji non la genné mu dem bokalé yoyu ñu ngi fi du jeex amna ño xamné ñu ngi sacrifice ay nit lañuy ray ay nit nit dem di wax nit né sacrifice sama nit réel mako wala indil ma dérétam dérétam bari na fi ay jigen ño xamné dañuy gañ sen bop gañ sen bop sen dérét mom lañuy jox sen jabari sen jëkëri ñu lek ko bari na wallahi bari na bari na fi ay jigen ño xamné yeen bal ni dañuy labu be paré ndox momu lañuy défé safara ñu jël safara soso def ko ci sen lek jëkër ñu leen koy jox ñuy lek lolu bari na bokale yu ñaaw yoyu shirki yaad yoyu julit bi daf ko wara daw yoyu day yaq nit daf la yaq adina daf la yaq alakhir ñata ci ay nit ño nek fi ay julit te ñu ne ñu ngi or waye serigne rek la gëm borom pétaw ñew door fi xol ci ko xol ci suuf nala yow amo sens gis nga sofi ñewutun legi gisuma la ni kon yaqunga yaqet pare nga because nit ñi ñun dañuy yomba nax bam upp te ñun ñu bari ci ñun atifa lañuy démé sentiment dañuy ay yegla re dañuy feelings rek lañuy démé mo ñu gëna sono waye lima bëgg wax fi moy al ikhlas selal ngir yalla subhanahu wa ta'ala genné lepp lo xamné bokalé la ci say jaamu yalla borom bi tabaaraku wa ta'ala fim waxé né ala lillahi ad-dinul khalis imam qurtubi rahimahullah mune ay la yashubuhu shay say jaamu yalla bu ci rax dara nang ko label bem set ngir yalla mune wan nusus allati tuqarriru wujub al ikhlas fi al ibada wa wujub mutaba'ati an nabiy sallallahu alayhi wasallam kathira ay yi waxti ne dañ wara selal suñu jaamu yalla yenenbi sallallahu alayhi wasallam ci ay ahaditham ne dañ wara selal barina waye lañu suñu diine di digal moy nañu label lañu setal nañu selal suñu jaamu yalla ak luñuy jëf nañ ko jëf te yalla tax ndax te lolu bok na ci melokan ñi gëm yalla cheikh bazmoul hafidhahullah bi muy waxe maalim fi halati salaf fil ibada defane jaamu yalla al ibada jaamu yalla mune defay tenku ci xam xam ak topé mana ak roy ibada mune al ibadatu bi ilmin wal ittiba' mune la bi jahlin wa ibtida' say jaamu yalla dafa wara sel sel bobu du meuna nek su teggu ci xam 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 dafa am lu koy support moy al mutaba'a loolu tamit benen selal la mutaba'atu ittiba'u nabiy sallallahu alayhi wasallam moy top yenenbi sallallahu alayhi wasallam mune wal ilmu tatadammanu al ikhlas li'annaha jawharu al ibada laysa wahdu nekh la al ilmu tatadammanu al ikhlas لانها جوهر العباده غيس غاسا جامو يالا دو مانا باخ دو مانا سل دو مانا جوب سو اموتي خام خام وهما كم ني ماكو واخي وان سان وهما خام خام بو خامني يو لو نيك رك غاني مانغا دغلول في سي راديو يي سون باري في رك غا ديم اوبي سا راديو غا خور ding ci fekk ben oustaz muy programme dina paré be paré ubi line ci ne ko xamné am nga li ngay laaj la tel xam nga lu ci gëna bari oustaz saware bi neexna oustaz jere jef way ñaanal la yow ci sa bop waye touti na torop nga def ben programme ñaari programme ñu laaj la ci fukki masala bari wut
so fi joge rek demal nga test waré bi neexna yalna la fi yalla yagal yalna la yalla defal nangam lolu baxna sax de baxna waye do deg ko xamne dina ne he sangu janaba waaw suma baye li ndax dina wara fay comme nimay fayé julli xarama laj oustaz bari wu xam xam ba dedit be pare suñ ne xam xam fi tay gambia suñ ne xam xam ñu bari anglais lañuy gis té lolu correct xam xam number 1 en tant que yaangi nek julit moy xam xamu sharia xam xamu l'islam way ñu bari soné knowledge dan nañ fi dégg the sky is the limit ñu koy wacc xam xam way lolu du xam xamu islam dé xam xamu adina la xam xamu adina waxuma né baxut way jëmut fenn amna luko gëna bax fouf moy xam sa diin ñu bari ñu ngi dox fi nek ay julit xamuñ sen diine wallahi xamuñ waye la len may sans do len meuna genné cadreu diine ndax ay julit lañ waye sen yu bari yu ñuy def tenkuñ ko ci xam xam soma wédde rek bayal légui té ñu julli takusan di nga gis fi ab julit bo xamné day ñew taxaw Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar assalamu alaykum assalamu alaykum jeexal na ci kat neena julina be pare te so delu won ci xam xam really nga ne ko na julli du ko meuna def ndax te lan la tenkur ci xam xam kon al ilmu tatadammanu al ikhlas xam xam ci biram dang ci jele selal bobu moy bi moy refetal moy naysal al ibada moy jamu yalla docteur wahabat az-zuhayli rahimahullah nena al ikhlas fi an-niyya tatawaqqafu jami' al a'mal ad-diniyya wal aqwal wal ahwal adh-dhahira wal khafiyya 'ala an-niyyati al-khalisa lillahi 'azza wa jalla mune ikhlas ci bir yene ci bir xolbi mune ci la jëf yeb ak wax yeb di aju ak jëf yi nga xamne dafa feñ ak jëf yi nga xamne dafa neubatu mune lepp mu ngi ci sella lu am solo la fi sahat lu am solo pour nga sella ndax te soko defal rek nena hubu dhuhur nifaq riya hirs ala sum'atin aw mubahat nina hadhihi al maqasid al sayyi'a wal ma'arib al khabitha tuhbitu al ajr wa thawab mune nifaq hypocrisy ak wonew ngistalo ak ndegetu xawma na xam ngeen olof bob xam ngeen ndegetu moy ma ñew fekk leen ngeen tok ngeen di wax dara ma ñew manit bugu ma bugu leena wax won lamay def man lamay def pour ngeen man ma ngeen man ma jël ma tek ma fu kowe pour ngeen meuna jël yeketima ngir wax kaddu yoy nga xamne mom la wax yi yeb day yak jëf day yak xol wala bëgguna gis len ma ci jëf gis len ma ci wax li yeb day yak xol li yeb day tax do am ikhlas do am selal motax mu ne yene yu bon yeb neena delu way bu ñaaw la day yak jëf day taxi tamit do am payu bi yalla mu waxat ci benen place ne wa bi hadha takunu mumarasat al ibadat fi dhill al ikhlas lillahi ta'ala nibrasan wa dalilan murshidan ila darurati mulazamati al ikhlas fi jami' al a'mal ad-dunyawiyyah mem say mbiru adina
dang ci wara am selal dang ci wara am label dafa wara am dafa wara set ngir yalla même ci sa mbiru adina dang ci wara am ikhlas waru lo nek ko xamne da ngay kit nit ñi da ngay nax nit ñi dang len di wor bari na fi torop ño xamne ay julit lañ waye so len wolo ci dara ñu wor la ngeen bokku mbir mi ñu yolle kenn ci ñom yolle ko ndank dem na diw moytu diw mu ng lay fexel te fek ñom ñepp ci nek nga jox ko amana ndenkaane ko lutte ci dara mu def la ko su la ko defé be paré nak ñow tok ah bilay boy affaire yi boy mo demay wut nonu ma so mota affaire yi ah nga balal ma am sorry ah fofu rek la muy éné am sorry waaw sorry sorry ah please sorry ah jenn dina la yakal be paré ne la am sorry kon bi say mbiru adina yi tamit defo am ikhlas suñ la wolo ci dara tek la fa da nga wara am ikhlas nga koy def num wara demé so manul bayit so manul bayit betay nena ikhlas ci bir jaamu yalla daf koy leral daf koy jox nur daf koy leral motax ikhlas ibada dafa ajo ikhlas ci bira jaamu yalla dafa ajo selal fane yi upp ni su fekkone quran ne ko ci bir du dem kon lolu motax muy meuna dem ikhlas jaamu yalla pour mu gëna meuna rafet da fay am ikhlas ci bir ndax lèr bi feñ su nekk lo rek lèr bi du feñ cheikh rabi' hafizahullah ta'ala ci téré bi muy sharh sharh as-sunnah kitab as-sunnah lil barbahari nena al ikhlas mbir mu reyna amrun azim wa aslun asilun fi kulli al a'mal mun fala tuqbalu al ibadat kullaha illa bi hadha al ikhlas Allahu akbar subhanallah mun ikhlas dafa mag dafa reuy selal label ko def ko te yalla tax mun dafa reuy dafa mag waye moy asasi moy fondement yi moy main roots bi mom la mune jeffi yeb ci ikhlas lañ teŋku mune yalla du nangu jaamu yalla ay jaamu yalla yo xamne amut ikhlas amu selal soy or nga or ngir yalla soy lek même soy lek dina ñew ci mu ci jeexintal bi dina ñew mbir yo xamne ibadat aadat la ay jaamu yalla la waye aada lañu wala aada lañu jaamu yalla dinañu ci kanam lima bu ga wax fi moy cheikh rabi hafidhahu allah ta'ala lim wax fi lu reel ne fala tuqbalu al ibadat kullaha illa bi hadha al ikhlas mun yalla du nangu ben jaamu yalla lulul bo xamne dang ko defal ngir yalla li nga def nga defal ngir yalla lolu ngay am lolu la la yalla fay way soko defale lenen soko sula lenen taxé def soko defale kenen sula kenen taxé def do ci am yalla do ci am yalla kon mo dal di tektalo mune wa ma umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ad-din wa ma umiru digela dig digal ne digaluma len dara ben mbir ludut illa liya'budu llah ludut ne nan jamu yalla ñu selalal yalla sen diini ñu labalal yalla sen diini jamu yalla nañ taxawat fi tuti wa ma umiru kan moy ki digle yalla
ki diglé jaamu yalla moy yalla ci loxo kam ko jaarale moy yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam motax sa jaamu yalla du meuna bax mukk fek jaaro fu ko yonnati bi jaarale waxon nañ ko sank waye delul wa ma umiru alquran yeb ñaari mbir mo fi nek mo fa nek def len bayile wax len bu len wax mo ci nek def len digel dañ lay digel pour nga def bayileen téré la ma jox la misal ci koor borom bi subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam ay furida alaykum dañu faratal sen koor dañu faratal ci yeen koor kan moko def yalla waaw su fekkene yalla moko digli ki nga xamne legui nit la te mom dañ ko digal lan mo meuna tax du top wax kako digal mu yalla lan moy wax ji yalla tabaaraku wa ta'ala bim ñu digale du mom mo wacc dede waye dafa jël yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko ne ko waxal nit ñi ne waxal ñu gëm yalla ne len kutiba alaykumus siyam wax len ne kutiba alaykumus siyam yalla dafa faratal sen ko koor legi kon du nit moy meuna wax ci koor ne def len nangam ludut ci nako yalla diglé ludut ci nako yenen tibbi alayhi salatu wassalam diglé koor da ngay xeddel ko ci nako nañ ko diglé da ngay dogal ci nañ ko diglé beje ki koor la nga wara xol lo warta xol lepp dang koy tek ci nañ ko diglé nga am ci yalla way la do am koor de wallahi way la do am koor di nga téré sa bop lek téré sa bop nan do lek do nan téré sa bop say banex yeb waye fekk na amna benn mbir bu ndaw mom la la diine tere ci sa bir koor banako bayyi woko so warona am fukk nga am juroom ñett wala juroom ñett du mat kon jaamu yalla yi dafa wara am selal ikhlas selal ngir yalla subhanahu wa ta'ala moy tax jaamu yalla ba rafet mota jamu yalla ba di leer kon mukhlisina lahu ad-din fi hadhihi al-a'mal kulliha wa fi kulli al-a'mal da ngay selalal borom bi jalla wa ala ci say jamu yalla yep dang koy def ngir yalla lepp la budda min al-ikhlas faw rek mu am selal dafa jafé nak comme ni mala ko waxé sank ci commencement bi dafa jafé nga contrôle sa xol ba nga ñew ne man li may def yalla momako taxa def yalla rek mom la koy defal dafa metti dafa jafé waxon na la ci misal ci walu julli di nga gis ko xamne ma sha Allah rawati na ci jamono nafila bi ñu nek baat bi dina bax lol ma sha Allah su ne wo mic bi yeb ne wo ñew taxaw di julli ma sha Allah baat bi neex sheytaane ñew taxaw bakanam ñew taxaw ngistal ñew taxaw sune Allahu akbar kuma sa dug ci fatiha rek gay kof nañ ko bu yag motax moytul say jaamu yalla moytul say jëf moytuko li yeb su ci lenn duggé ci bokalé su ci lenn duggé ci bokale ak ngistal ak ndegatu day yak say jëf
motax fa yanbaghi al mu'min bi jami'i a'malihi wajha Allah julit bu nek lepp lu muy def def ci wara out yalla def ci wara out ngirmal yalla def ci wara out qarqanamu yalla naam yalla amna qarqanam yalla amna qarqanam way nam mel ahlus sunna wal jamaa duñuy laaj melokan yalla yi waye dañuy gëm ne yalla amna qarqanam yalla amna qarqanam subhanahu wa ta'ala mune su baba qiyaman bi haqqihi wa talaban li ridwanihi wa thawabihi wa khawfan min sakhatihi wa iqabihi yow mi selal selal ngir yalla defal ngir yalla nga taxawé mbiru yalla lañ la lañ sakku ci yow pour nga def ko nga def ko nga man ci am yalla nga man ci am tiyabu waye nga man ci suri yi tamit lepp lo xamne mbugalu yalla la subhanahu wa ta'ala ak merub yalla nga man ko suri sa xol bi mune wala yaltafidul qalbu ila ghayrillah fexel sa xol bi bum djublu ci lenen lulul yalla contrôler sa xol be bum djublu ci lenen ci kenen kudul yalla ci lenen lulul ci mbiru yalla soko contrôler dina dem so contrôler sa xol bi nga muñ nga jëm ko pikir sa xol bi nga koy jox prastamole alquran diko jox neva day istighfar dina dem xol borom bi moko wax mune ala bi dhikrillah tatma'innul qulub xol yi suñ bugge ñu tey ñu tekaral dañuy saxo ci tuddu yalla xol yi suñ saxo ci tuddu yalla rek ikhlas bi day ñew dank nak waye xol yi suñu de dañuy dem ci lu neexud yalla ci walu lor xol bi su fekkene ci walu li njeriñ xol ci lu ci neex yalla ci walu luy loré xol ci lu ci neex yalla li yeb ci walu jaamu yalla xol ci lu ci neex yalla na xamne du ci amé lu neex yalla mune lida dhakara ba'du al-ulama fi tafsiri qawlihi ta'ala wa sa'a laha sa'yaha yadullu ala muwafaqati al-ibada lis-sunnah wa khulusuha an al-bid'ati borom bi tabaaraku wa ta'ala fi muy waxene wa sa'a laha sa'yaha ñen ci borom xam xam biñuy firi aya bi fi dañu waxne li lamuy woné moy ayeb moy jaamu yalla yi dañ ka wara tek ci sunna jaamu yalla yi dañu wara teggu ci niko yenente bi sallallahu alayhi wasallam defé xam nga fi soné sunna ñu bari dañu fogné sunna ben en bu 10 la bo xamné soko teggé ci sa ko bop bi do ko mëna yenné ko soné sunna rek gay dañu ragal am ño xamne nit ñi dañu xaju sax be ñetti xaj am ko xamne soko ne sunna day content ma sha Allah mu jël ko am ko xamne soné sunna da ci am tumay da ci am ñaari xel am ko xamne soné ko sunna da fay mer ñaari ño am ñetti ñi ño am ci nit ñi benn bi mo ci bax ñaari baxu as-sunnah moy li fi yonenti bi bayyi yonam lolou moy sunna lolou moy sunna te jafewut lam lay jangal moy nga selal te yalla tax nga koy defé nako yonenti bi defé alayhi salatu wassalam li moy sunna li moy al-ikhlas motax mune muwafaqatu al-ibadati lis-sunnah jaamu yalla yi dafa wara and ak sunna ma jox la ben misal ci suñuy nafilay wéri ko bari na ko xamne ci nafilay wéri ko
dañu jang fatiha fatiha sabe du bax fatiha ba lu bari du bax bari na fi imam yu man da jang fatiha bu correct alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir arrahmanir rahim rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal maghdubi siratal maghdubi koku jamu yalla am sax fatiha am sabax moy ñew ci nafila mune moy nek imam mukabbar jang fatiha bem jeex ne fa bi ayi ala'i rabbikuma tukaththiban allahu akbar way akhi anam bobu alquran nga jang deugal waye ni nga defé nonu dafa gatt torop dafa gatt bem upp te lolu amna luko ba luko genn anam bobu amna nuko genn motax faawu suñuy mbir ñuy seet yenenbi sallallahu alayhi wasallam te nañ xam dara mom moy ko xamne ben nit ben individual ben passine bo xamne ci bir bak ci bir bammel dinañ ñu laaj dinañ ñu ko laaj dinañ ñu laaj yenenbi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci bir bammel mom rek ñani ci borom xam xam ñu ne suñu su ñaari malaake ñewé di laaj dañ lay wax ne madha ta'rifu an hadha ar-rajul lan nga xam ci waji ñu ne lu mel ni natalam day ñew mo ne su ko xamul lamuy wax moy ha ha la adri moy taskare ñeal na ma xawma xawma waji motax suñu sunna da ngay wara bayyi xel ci sunna moy nga defé ko ci ni ko yonnati bi sallallahu alayhi wasallam defé ndem yang ci tuddu yalla ndem yang ci bëggu payu yalla deglu fi bu baax yow mi nga xamne yay jëf dara ndem ya nge wax ne tiyabu nga ci ut tiyabu nga ci ut kon den ka wara defé comme ni ko yonnati bi sallallahu alayhi wasallam defé way la do ci am tiyabu legole nga deg ko xamne def lay wax ne defal ya latif junne nit ñew tok ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif xam nga ko ko limuy wax dafa melni yow mi nek fele mu lay o ibrahim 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 te waxu la dara wallahi almathalul a'la mbir mi fi la non la mel ki tok bi wax ya latif te waxu dara ya khabir te waxu dara ya alim te waxu dara du nonu lolou du nonu waye xolal yenenbi bi sallallahu alayhi wasallam naka la ñane yalla nga ñane nonu yalla xolal yenenbi bi sallallahu alayhi wasallam naka la julle nga julle nonu xolal yenenbi bi sallallahu alayhi wasallam naka la genné azaka nga genné ko nonu naka la oré nga oré nonu yow so defé lolou yaay fi am ngeermal yalla subhanahu wa ta'ala ci benen bor bi muné wa khulusuha anil bid'at bid'a moy lu bes ci din bid'a moy luñu sos ci diné gañ ñu bari ci ñun fi ci suñu réew dañ am problème so né bid'a deug na sax bu yagut ben way bu waré ci ben radio mune ñi wax bid'a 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 dañu sonal nit ñi nañ bayyi nit ñi mune bid'a ñom ci seen bop neena ñom ci seen bop dañuy def ay bid'a mune gaaya ngi fi di dugg ay auto auto bid'a la mune gaaya ngi fi yoré ay mobile mobile bid'a la mune nañ ñu bayil gamoy gamoy ak siara di ñan ñu ko fi bayil buñ wax na yoy ay bid'a la ñom ci seen bop ñoo nek bid'a li man jissuma nopp bi mako deg muy lu doy war ku dem be nga xamne yi la muy def bida yow jango so jange yi tamit amulo tawfik ndaxte suñu bida waxuñ masalihul mursalin
ñun ñu ngi ni tok fi ci tangay bi mu ngi ñoy ëpp alhamdullilah microphone bi ñu ngi koy waxe mu ngi genn alhamdullilah kan moy wax na li bid'a la ci diine li way soko waxe jango da nga xamul rek so xamul da nga wara dem lacte wala nga dem jangi waye mom yoyu la bolé moy la bolé yeen deg ngeen fi sax wa jo xamne wax na sax ne tak ay juromi jabar lolou du dagan la wax ju yak joju deg ngeen ko fi yoyu ñu ngi am nit ñi ñoo ñu lañuy japp ne ñoy ñi xam te fek ñoo ñu yak kat yi ndax te yoyu ñoy jël yow liñ jottuna tabax ci fanweri at depuis ma wax kan ban borom xam xam depuis ñom kan kan khalifa yek ñom kan khalifa ñom bunjang ñom cheikh tabojang ñom cheikh jibril ñom cheikh abbas sonko rahmatullah alayhim jami'an khalifa dine yoyu nga xamne ñu nekkon ci rewmi fi ñom cheikh ali yun saxo khalifa yoyu nekkon fi jazahumullahu khairan don delo nit ñi ci alquran di len delo ci sunna yow nga ñew nga ne ñoom ñoñu dal khalas ñoñu lañ wax yu baxu lañ tabax be ñew be tay nga ne lolu lolu yu baxu ndax te ñoom lañ jottona tabax ci diine yeb yak nga ndax te so deme be ñoom lañuy wax yah ne alquran la lañuy wax ci yah ne sunna la yow nga gis ne lolu yu baxu lolu yeb warta nek kon ñoom lañ tabaxon mom nga tass lañ tabaxon mom nga tass kon fi dañuy wax ne wal khulusu wa khulusuha an al bid'ati moy nga le nga setal ko ci ay bid'a bid'a mané moy yu bes yo xamné nekuton ci diiné ñu yok ko fa salatu ala nabi ci la bok te khalifa yi ko fi indi won ñu bax lañu khalifa yi ko fi defon ñu bax lañu bëggu diiné bëggu yalla bëggu yoonent bi sallallahu alayhi wasallam sen xam xam fim toll fa lañ jëfé way yow tay amo ak cius soko defé nga bëggu ci ngir mal yalla do ko ci am nga bëggu ci payu bi yalla do ko ci am waxuma anam bi nga xamné mom la yoonent bi joxé waye anam bi nga xamné mom la nit ñi defé fi ñu ñew dajé ñu na bismillah talal len sen loxo Allahumma sallallahu alayhi wa sallam Allahumma sallallahu anam bobu yenenbi sallallahu alayhi wa sallam defuko xamuko ben fidaw ñewal ci walu ku genn adina fidaw batub arab la fidaula al fidaa'u moy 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 garantie la ci yalla defa xala niro sukukul ghufran kristiyani dañ am ben kat bu ñu tuddé sukukul ghufran légui ñen ci sëriñ yi ñun feñu jàngé sénégal amna fa ño xamné so déyé dañuy am ben carte bu ndaw mom lañuy def ci sa bir poche ñaan ben bu ndaw dañ ci bindé ay ñaan dañ koy def ci sa bir kasanké bi nga yobalé ñu né ci bobu la la yalla yérémé ndax té lolu qasiday sëriñ bi la yoyu ay bidala yoyu ay chaxan la julit dugum yalla subhanahu wa ta'ala waruta jamo yalla anam bobel mané wa tawhid huwa al khulus min ash shirk wax nañ ci lu bare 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 moy nga setal sa bop labal sa bop ci lepp lo xamné bokale yalla la waye nak amna ñaari ponk amna ñaari rukun ñaari fondement ñoko japp moy an-nafy wal ithbat bokale yalla ñaari ponk mo fa nek moy an-nafy wal ithbat moy dafa am loy saxa am loy daq dafa am loy saxal am loy daq alamatu mahmur shukri al-alusi rahimahullah bimuy leral batub la ilaha illa allah te ci jamu yalla la nena saxal bi moy deegal bi ngay deegal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci say jamu yalla saxal tawhid deegal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li moy ibada
li moy selal li moy ikhlas deugal saxal batu la ilaha illa allah ci sa bop saxal ko ci sa lamagne saxal ko ci say jëf batu la ilaha illa allah dafa yaatu de dafa yaatu waye nga saxal ko saxal yi tamit deugal yonent bi sallallahu alaihi wa sallam nga so gisee ciow li bari so gisee ciow li bari ñu bari ci ñun dañu deggalu yonent bi sallallahu alaihi wasallam dinañ ko wax ni ci seen lamay yonent bi waaw muhammad ñen ñi sax fokk ne deggal bobu mu ngi ci def ay gamu ay tante guddi te fekk deggal bi di lu ta'atuhu fima amar wa tasdiquhu fima akhbar wa tinabu ma naha anhu wa zajar wa an la yu'bada allah illa bima shara moy top yonentibi sallallahu alaihi wa sallam dañu wara top yonentibi sallallahu alaihi wa sallam lolu ibada la ikhlas la top ko fam tek tankam nga tek fa sa tank lepp lum la waxi tamit nga deggal ko deggal yonentibi sallallahu alaihi wa sallam bokko na ja yonentibi sallallahu alaihi wa sallam wax nañu ne yalla ci kaw la nek nga deggal lolu mo ñuko wax de alquran gannaaw bi mi ko waxe yenen tawi tamit wax nañu ne yalla ci kaw la nek hadithul jariya jeber ba boy xam nga jeber xam nga jeber jeber moy jambu jigen bi nga xame ne jambu jigen bi kiko jëndoon muawiya ibn hakim sulami mbej nako ci lu doxon de sen digeunte yenente bi neko indil mako mu indil koko muneko ayna allah muneko fi samaa muneko man ana muneko anta rasulullah lolou den ko wara digeul su fekke ne jambu jigen ko xamne jam la jeber la moy saxal ne yalla ci kaw la nek kon ku ñew tay di saxal ne yalla fu nek la nek jambu jigen bobu gën la mëna xam loola gën la mëna jang kon doyna wa te koku jam la de jam momu sax bopam rawati na yow mi mom sa bop nga don jamu yalla doyna wa kon wa tasdiquhu sallallahu alaihi wa sallam wa tinabu ma naha anhu wa sajar lepp lu la yonent bi tere nga bayiko yonent bi def ñu tere wat sikim bayil sa sikim bi demay faral di wax ne sikim ken du ko fayal pass dede lolou sayu nek dama koy wax sikim lum reey do dug mukk auto driver bi xol la nga xol ko monela hey da nga wara fay ñaari pass dede amut nga ne ko wa ben bi de xamna ko moy man way ñaarel bi na monela sang nganda yub sikim bi dal man def ma tital da nga wara fay benen pass dede ma yumkin te moy lo xamne ndeysan moy lo xamne moy li refetal goor comme niko aisha waxe radiyallahu ta'ala anha waye moy lo xamne subhanallah ci fu gëna kowe ci xarkana mu doomi adama fa la nek waye moy li gëna goor yi yab tay goor yi liñ gëna yab tay moy lool wat sen sikimi yenen tibina alayhi salatu wassalam aafu liha moy bayi len sen sikimi soko waté da ngay bakkar té itam sax wat sikim bokku na ci bakkar yu gëna mag waaw wat sikim bakku na ci bakkar yu gëna reuy wax ji may wax so dello ci ben téré bu ñu tuddé al iqtiraful kaba'ir az-zawajir an iqtirafil kaba'ir li ibn hajar al haytami mon ko ci wax né wat sikim bokku na ci bakkar yi gëna reuy kon bul ko wat ñaka top yonent bi sallallahu alaihi wa sallam bayyi def ay terem def tere li yonent bi tere nga def musiba la te jamu yalla du ci maté sa ikhlas ci walu mutaba'a du ci maté deglul borom bi tabaaraku ta'ala muné
borom bi subhanahu wa ta'ala borom bi jalla wa ala muné wa ma kana lil mu'minin wa la mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al khiyara khiyara woro mana am lang ci lam lamé ali wana wana nek a dede nila dede yalla ak yonentam suñu waxé yalla ak yonentam suñu waxé waro ci tek bar lolu deng ko wara nang deng ko wara def mané allamatul mahmud shukri al alusi rahimahullah nena bokale yi nga xamne mom la nit ñi di def ci sen jaamu yalla mo len di yobbe ñu genn digge yonent bi sallallahu alaihi wa sallam te sayo doomi adam bi julit bi genné digge yonent bi alayhi salatu wassalam rek amna problème dina ngoy ci leneen lo xamne lolu daf koy lor adina ak alakhir kon al ikhlas betay borom xam xam ñu ne al ikhlas moy muwafaqatu sunnah la ngay jëf dafa wara and ak sunnah waxon lañ leen sank ci lu melni wax ji te borom xam xam yi dañoo wax ne ikhlas wax nañ leen ko dafa am ñaari shart selal amna ñaari shart jaamu yalla ni nga xamé né nonu la ikhlas di refetale jaamu yalla motax ikhlas am ñaari shart imam fudayl ibn iyad rahimahullah dafa wax bi muy firi tabarak alladhi bi yadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم فيه ليبلوكم أيكم أحسن عملا من أخلصه وأصوبه وادنيو دلوات شي آية بتوتي الذي خلق الموت والحياة كينغا خامني مو بين دي مو بين دون خلق الموت wal hayat waw lutax fi kon do noppale ko lutax duñ noppale ko suñ xamé né yalla mo bind dé yalla mo bind dund kon xel manta nangou né lepp lu aju ci walu dé né lolu waxuñ ko dédé xawma ndax dégg ngeen lima bu waxé yalla bi nga xamé né mo bind dé mo bind dund la nga wara am ci sa dundu lolou faw mu wax lako kon naka lay demé faw mu programmer lako tegal lako ci yoon nga man ko jot dé su ñëwé la fa wara dem yépp luñ programmer la mu jeex bëm jeex na la ci jox ñaar ñett misal ñu jall ñëwal ci walu dé li yabluwakum khalaqal mauta wal hayat maut dé jëlal fi misal légui nit ñi ñu bari ci ñun kenn ci ñun su dé gennadina borom bi ne jalla wa ala thumma amatahu fa aqbara way gaay na ñew tok ci juma ji fi Musa jalla mo def nanga mo dugg fi mo genn fi ku dundu ñett fukki at fanwéri at ñeen fukki at juroom fukki at djuroom ben fukki at djuroom ñaari fukki at nga ne ci ben awa lu bax lu def yob ding ko ci wax way dedet yow kon xamo li yalla wax ne khalaqal mauta la ca aju summa amatahu fa aqbara kon la fa nek xamoko deggo soko deggon da ngay delu ci nya xam lan moy summa amatahu fa aqbara ñu wax la xam nga yalla bim jele ruuxu bi be pare dafa am lu fa nek dafa am lu fa dess lolou nit ñi ñoko wara taxawé
nit ñi ñoko wara taxawé sangu ko jullé ko dem rob waye fi tamit ñu bari subhanallah duñuy ragné sang neew bi sang ko julle ko rob ko so delo ci suñuy nit suñu genné adina niñuy jëflanté ak ñom rek di nga xamné ñu bari tay manuñ ñun dem nañ bu yagul ben dëkk fi yagul sax ay joss 1 week rek 1 week waaw tay la sambi ni demb la am 1 week ben pa muneñu wallahi ñun fi nit su genné adina dañuy dem ci benen dëkk o fa nit ko xamné mo koy sang té di nga taxaw fi boys yu bari mënuñ ko because wori woon dañuy gis né lolu amul problème dé mom su ñëwé rek déna rek den dé du nonu dé nekut né du su dé rek jeex na dé jeexu la nek gannaaw dé mo upp fouf la nek before dé moy ci ko adina bi fi kon liñ bëgg fi moy alladhi khalaqal mauta moy yal khalaq moko bind wal hayat dundu bi moko bind kon bul sonal sa bop suma ne bul sonal sa bop moy bul jog fi di xelat kagn ngay am khalis da ngay sonal sa bop dedet ci loxo yalla la nek dina ñew waxuma nga dem tok ci juma ji fi rek teud rek di nelaw nak waaw teud di nelaw rek nga ne oustaz Moussa dal neena alal dina ñew waaw xarama tok ci juma ji fi rek waaw tiye box bi nak waxuma lol de lima bëgg wax fi moy faaw nga yëgeetu so yëngato rek yalla dina la ubil ben buntu wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib kon faaw nga baylu lu xel way dem rek yaacharal noon nga nek comme pako boy bobu noon pako boy du te debe 12 1 2 ñoy top nan ataya su deme mu teud du ewu be 10 11 12 su pare su ewo hol yayam ci ron gegenayam bi wala ci drom bi dem satchu fofu ben 5 dalasi wala ben 25 wala ben 50 ben 25 bi mu dem jende ko kolo benen 25 bi mu ndeke ko ndewo mu dem be anjot mu jël mbubam bi wekk ko fi di bugu nak di ñew su ñewé mu door bem gatt door bi ne hé waaw su paré sa di wax boy yeen seen toga yi wa yeen jigen yi mënu len toga yeen mënu len dara rakam yu jigen yi mu bundu xalal len ci bir kër gi lu def dara moy ñew tok ci strasa bi di loxu nak boy napse beek yirob beek bag wé beek waaw boy visa yek xawma kan la mo genn nak di reey bopam ci lo xamne xamut kan la mo ñew bu ci sonal sa bop waxuma nga tok waye jëfël aktal waye gis nga so bëgge tek sa bakkan bi lu manu do dem de ñu bari fi ñu ngi frustrated ci waxambaane yi loolu mo leen frustrated lo because dañuy xelaat lo xamne neeku ci seen loxo lu neeku sa loxo soko bëgge planal da ngay son plan bax na torop waye xaaral bem jégesé ma jox la ben misal bari na ko xamne dina bimu nekké young man dina def nangam waye du lolou la yalla bindon ci bopam ci mom nga gis nak xereñ bi yalla xereñ yalla nam buggé né fofu ngay jaar manoko ton kon liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan
examination la kan mo koy pass moy ku paré pour xam lan moy akhlasuhu wa aswabu koku moy ki pass that examination exam la de li yabluwakum yalla bind la be paré ne la dama lay test whether you will do it correct or incorrect ida di nga def sawab wala do def sawab li yabluwakum ayyukum ahsanu amala lam ci tek fudayl ibn iyad bim ñuy firil fi mune huwa akhlasuhu wa aswabu qalu ya aba ali ma akhlasuhu wa aswabu qala innal amala idha kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal wa idha kana sawaban wa lam yakun khalisan lam yuqbal hatta yakuna khalisan sawaba wal khalisu ma kana lillah was sawabu ma kana ala sunnah ma sha Allah jami rahimahullah fudayl ibn iyad mo ngi genn adina 187 bi yonent bi gadaye makka joge makka dem madina bim amé 187 ci la fudayl ibn iyad genn adina fudayl ibn iyad mune jef ju rafet jef ju bax moy akhlasuhu moy bi nga defal yal bi nga defal yal ci sa xol bi nga defal ko yal bi ng ko defal moy akhlasuhu mune aswabuhu biñ ko laaje ñu ne ko ya aba ali ñaar yoyu moy lan mune jef su fekke ne selna waye niñ ko defé du nonu la ko yonent bi defé mune duñ ko nang kon dekete ñun suñuy jaamu yalla yeb yalla duñ ko nangul fek teguñ ko ci yoon bi nga xamne mom la ko yonent bi tek alayhi salatu wassalam gën fi wax gën fi mëna jang alquran waaw yorel saw kamil be ñu lay tuddé modou kamil wala ñu lay tuddé paté kamil ku dé rek nga né di nga jangal alquran xam nga loolu fi gaay yi dem nañ bi sax bi ay kurel lañ ko amal mbolo 7 people 10 people yow ku melni man bëgg xaaliss da bëgg dé suñu jangé alquran nga ñew tok fofu né yow da ngay xaar ñu jox la sa shia am nga problème dé am nga problème lolu bari na fi ben way wax na mako bu yagu mune tewé na jang yu mel non mune ñu tok di jang gaay jang be paré xaju ci jox ku nek gaay jang mune biñ jangé be paré nak waxtu joxe xaaliss jot mom mu tok rek di xolé mom fogné nak mom mo ci nek mune mu xaar gisul dara mu tok gisul dara mune waaw xaar ma dem laaj waji mu dem nako waaw xana waji joxe won xaaliss mune ko su fekké né xaaliss bobu ngay xaar solo sey dal nga dem dé ñi seen compil lañ amé ñoo ñu ngi fi té step lima bëgg wax fi moy anam bobu lu bes la ci diini yenente bi ak ay sahaba dawuñ jangé nonu alquran yenente bi alayhi salatu wassalam ak ay sahaba dawuñ jangé nonu alquran kon soko defé bida nga def lu bes nga def ci diini ñen ñi sax dañuy xamné warta nek waye bëgg xaaliss bëgg alal bëgg xaaliss ku melni man nek ab talibé leg soko joxé yoy mu dam ko ci posam dem jëriño ci tuti moy tax du ko mëna bayyi waye du diini kon lolu bida ala lu bes la ci diine warta nek mune wa in kana sawaban wa lam yakun khalisan lam yuqbal mune su fekke ne yitamit denga jëf ngir yalla waye ning ko defé du nonu la ko yonent bi defé mune duñ la ko nangul opposite yaangi ni nga ne damay def ngir yalla waaw kan motax ngay or nga ne yalla kan nga koy defal nga ne yalla
waye nang ko defé ma jox la ci misal suñu dog jotna yow da ngay xara xar be nit ñi noddu be afta lulu nga dog du anam bobu baxut du non la ko yent bi defé alayhi salatu wassalam ñew na ci hadith bu leer nañ wër ne sama xéet duñ dañ di nekk ci jamm ci yiw feek ñu ngi téla xëd wala feek ñu ngi téla dog dafa bax ngay dogé yi tamit yi nga xamné mom la yëneñu bi alayhi salatu wassalam moy sunna moy yam dogé yu melni tandar ma baxna waye lama bëgg wax fi moy su féké né da nga sélal nga né damay def té yalla tax yalla mo tax ngay def waye nang ko défé du non la ko yëneñu bi défé defewuko nonu mom do ci am pay yalla mune hatta yakuna khalisan sawaban be mu am ñaar yi yalla mu tax nga def ko waye nang ko defé nonu la ko yonent bi defé sallallahu alaihi wa sallam su boba ding ci am payub yalla su boba ding ci am germal yalla lan motax fogg nga ne lan motax yonent bi ni alayhi salatu wassalam ne borom bi neena as-sawm li wa ana ajzi bi gaay legol leg ñu lay waral ci radio bi day neex waaw yeen bokk wor ñi wor yonent bi sallallahu alayhi wasallam neena borom bi neena as-sawm li wa ana ajzi bi hadith bobu day hadithun qudsi la waaw neex na lol ma sha Allah wa kon waruma laaj naka la yonent bi oré pour yalla man mako fey hakay fi dem be borom bi ni as-sawm li man mako jago mako mom makoy fey yow soko defé ci anam benen anam bu ko yonent bi defé wut do ci mpay bob so ebon nga or gudde beccu su la nexe waye deglul de as-sawm li wa ana ajzi bi waye nang ko defé du nonu la ko yent bi defé do ci am payub yalla do ci am payub yalla kon muné hatta yakuna khalisan sawaban muné wal khalisu ma kana lillah la sel la moy la defal ngir yalla lo defal yalla wa sawabu ma kana ala sunnah muné sawaba moy li nga def tekko ci sunna tekko ci jaar jaaru yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alamatu al-lusi bitay ci bir shart tahqiq kalimat at-tawhid def ñu wax ne jaar nañ ci lu melni ci sank def ñu wax ne buñu jaamu yalla ludut kudut yalla buñu jaamu kudut yalla waye buñu jaamo yalla ludut ci anam bi nga xamne nonu la ko yalla wacce lolu ikhlas la lolu jaamu yalla la ci ikhlas mune cheikhul qurra al fan jafiri فنجفيري ننا ابو محمد عبد الوهاب الثقفي ننا لا يقبل الله من الاعمال الا ما كان صوابا من يالا دونغو اي جيف يورور يو خامني دافا تيغو سي سنه ومن صوابها الا ما كان خالصا دونغو يي تاميت لو خامني دنجو ديفال غير يالا لودوت لي تيغو ci niko yonent bi alayhi salatu wassalam ci nim ko defé mota ci ñaari shart yi borom xam xam yi ci lañu genné la ngay tuddé sihhatul ibada wa qabulha jaamu yalla bara moy meuna wër yalla diko nangu ñu ko jëlé ci aya buñu jang sank borom bi ne subhanahu wa ta'ala بلا من اسلم وجهه لله وهو محسن كن شرط العباده صحه العباده وصحه القبول من كبير ايبي
ibnu kathir rahimahullah bi muy firi aya bi defane bala man aslama wajhahu ay akhlasa moy def ko selal def ko labal def ko def ngir yalla cheikh al fawzan hafizahullah ta'ala momit bum ñuy firi li muné هذا اصل الاصول موي اخلاص جامو يالا شي بيرم nga selal ko mune moy aslul usul aslul usul mune wa hadha huwa al mu'tarak bayna al anbiya wal umam the main thing mo nek digante okay jayyid ba la bas mune de main thing bi nek digante borom xam digante yonenti yalla yi ak sen xet moy ikhlas selal dafa jafé ikhlas moy de main goal gis nga sofi jamu won yalla bi nga dé comme niñ waxé aya bi sank wa abud rabbaka ta yatiyaka al yaqin way so amuté selal ci say jamu yalla yoyu yalla amu ci soxla amu njëri dafa melni ku or rek dem taxaw ci buntu kiw sel fele di wax nit ñi ne hay man ma ngi or sax de kha to man ma ngi or to foko fek rek pa pour nit ñi ñu ne mu ngi or koku du am ci oram lu dul lolu la ci am defu ko ngir yalla ñoñu la borom bi tabaaraku wa ta'ala di wax ne wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura jeuf yeen jeuf yeb bi ñu ñëwé al-akhirah dañu fekk mu boy mu neen kon julit bi warna mëna muytu lool bu baax cheikh al-fawzan hafizahu allah muné al-anfal anbiya'u yuriduna an yusahhihu hadha al-asl alladhi khalaqa allah al-khalqa min ajlihi wa rabata sa'adatahum bih ma sha allah sa'adat al-ibad مربوطة ومنوطة بالإخلاص كيف كو بوغا غاني ادناك الاخره دا غاي ام سلال سي سا خول دا غاي ام اخلاص من فليس المهم ان الانسان يصوم ويصلي ويكثر العبادات المهم الاخلاص ما في غنا بوغا ما في غنا بري لوماي جولي غودي دي نين كو ديغ سي راديو اي ustaz man de goudi bi yeb dama koy nafila dina nafila fukki rak'a ak ben waye legi xawma nak lolu nakala waye su fekke ne waxo nit ñi mo la taxajuk amu njeri amo ci yalla amo ci ikhlas yalla du la fay lolu de da ngay sonal sa bop ci xibi xipal rek waaw xibi xipal kon modda cheikh bi ne yasum wa yusalli wa yukthiru al ibadat dina or dina julli dina beril ci ay jaamu yalla waye li gëna am solo moy lu ndaw waye mu am ikhlas lu ndaw nga sax ci mu am ikhlas yow say nafila bari wut lolu woné wut né nak né da nga wara yaacharal ci nafila dëdë waye da nga wara am ikhlas demo dem nga bi nga xamné am nga ikhlas waye lu tuti say jëf lu tuti la xam nga du bari wayi jëf mo ñu juggal aljanna lolu dañ ci wara bayyi xel bu baax ne ki ku bari lu muy def la bari na lu bari te amul barke bari na lu bari te du deug amna ñun nit ñi lu bari luñu japp ne eh waaw li lu bari la li lu reuy la fekk fa yalla reuyut bari wut way la reuy te bari moy li nga defal yalla la reuy te bari moy la nga anam bi nga defale comme ni ko yentiba ali sallatu wassalam defé mané cheikh bi nena fa qalilul ikhlas khairun min kathirin ma'al adami al ikhlas nga am ikhlas lu tuti mo gën nga am jëf ju bari te amul ikhlas te amul selal te amul labal ngir yal amul setal ngir yal munafa law anna al insana yusalli al layl
والنهار ويتصدق بالأموال ويعمل الأعمال لكن بدون إخلاص من فلا فائدة في عمله لأنه لا بد من الإخلاص من كيب كو خامن بيب نيت بو خامن دينا جولي دينا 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 سراخي دينا ديف لو باخ وايي اموت اخلاص من لولو امول نجيري اموت نجيري من فلا فائده في عمله من لولو مو ديف ييب امول نجيري من سو فكيني اخلاص اموتيا سلال اموتيا ابن القيم رحمه الله ني غاول داختي وقتو بي جيخنا من شي بي موي فري مالك يوم الدين بيموي فري مالك يوم الدين بفم بربي تبارك وتعالى دي واخنا اياك نعبد واياك نستعين من سر بمك من في اياك نعبد واياك نستعين من سر بمك ما فنك من ففيها سر الخلق مبنده في سن سر ييب من في جبير ايه بي sen digge sen yefu adina sen yefu alakhira ndaxte lam lambo ci bir moy mbir yu gëna magge ci ikhlas ci jaamu yalla te muy ikhlas mune mom mo nek ci bir yon yi tamin pour yalla man ko nangu mune mu ci bir aya bi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mané yoon yi nga xamné mom nga wara défé pour yalla man la ko nangul mung ci bir nasta'in mung ci bir nasta'in motax mu né fa ajallu al-ibad fa ajallu al-ghayat 'ubudiyyatu yi gëna kowé ci walu jaamu yalla moy nango nek jaamu yalla nango don jaamu yalla nango yowmatu ci yalla lolou soko defé mune mbir yu kowe yeb fofu moy li gëna kowe mune wa afdalul wasa'il i'anatuhu mune yoni yi jaar jaar yeb yi gëna tabé moy nga ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu won la yoon bu jup baxé la be nga jaar ci fa i'anatuhu fala ma'buda yastahiqu al-ibada illa huwa wala mu'ina ala ibadatihi ghayr aw ghayra amul ken kulay meuna dimbele koy meuna dimbele ko nga meuna jaamu yalla ci anam bu rafet kudul yalla subhanahu wa ta'ala yalla rek mala meuna dimbele kon iyyaka na'budu amna tawhid ar-rububiyya amna tawhid al-uluhiyya kon li gëna kowe ci jeexit yi moy nga nek jaamu yalla di jaamu yalla ci anam bu sel ci anam bu set ci anam bu la yon ya yitamin bu lay jeme ci lolé manam bax ya lay jeme ci lolé moy al isti'anatu billah nga dimbalé ko yalla subhanahu wa ta'ala lolou yitamin la la koy may moy al ikhlas kon al qur'an leral na jef ju bax ñu teŋku ko ci ñett mbir fa lañu jéxalé ba ca ñëk alquran léral na li ñuy wax té cheikh al-shinqiti rahimahullah moko wax néna an yakuna mutabiqan lima jaa bihi an-nabi sallallahu alayhi wa sallam jëf ju bax yalla man la ko nangul ikhlas yalla man la ko nangul say mbir yi tamit nga man ko tek ci sunna néna la ngay def war nga ko check war nga ko balance diko ciege ci alquran ikhlas bëgg nga xam lan moy selal delul ci alquran bëgg nga xam nako yonent bi defé delul ci alquran kon la ngay def lu nekk warna mëna am yoon bi ngoy mingali ci alquran borom bi ne tabaaraku wa ta'ala wala yoon bu ngay mingali ci alquran ak sunna mune borom bi ne wa ma ataakumur rasul fa khudhu lepp lo xamne yonnati bi alayhi salatu wassalam indil na len ko jox na len ko nena na ngeen ko jef ñaarel bi an yakuna khalisan li wajhi llah sokoy jef nga jef ko te yalla tax lepp loy def ci kaw suuf defal te yalla tax mbiru diine defal te yalla tax
mbiru adina defalte yalla tax lepp lu ngay def defalte yalla tax ñettel ba mune an yakuna mabniyan ala asas al aqidah as sahiha nga am passwas na gur defet passwas bu deuguer bu nango gum ay kharfa khufa bu nango gum ay wëñ bu nango gum ay shaytané bu nango gum ay jinné bu nango gum ay bammel bu nango gum ay serigne bay lolu lepp sanni ko fe nga am passwas bu refet sa digënté ak yalla passwas bu bax sa digënté ak yalla mune lida yanbaghi motax ñu ne li motax ñu wara ragné jaamu yalla yi nga xamné soko jaamo soko défé ding ci am passwas bu lefe bu refet bu bax ding ci am ikhlas ikhlas su ci duggé jaamu yalla yi ne felen mu daldi tal mu leer soko bëggé war nga mëna ragné façon yi jaamu yalla yi naka lañ koy défé ak ci ban anam lañ koy défé ak fan lañ koy défé bayil xel li bu bax li jaamu yalla la naka la koy defé ci niko yent bi defé fan la koy defé ci fam ko defé so gënde cadre bi am nga problème jaamu yalla ngi ni ragné ko mom ak aada duma ci duggu ndaxte waxtu bi jeex jaamu yalla ngi ni xamal lan la kan moko diglé yalla kan moko diglé yenenbi bi sallallahu alaihi wasallam kan nga ko wara defal yalla ikhlas kan la ko naka la koy defé ci niko yenenbi alayhi salatu wasallam defé so reccé boum bi sou la reccé dine reccé nan wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratal mustaqim reccé nan ihdina siratal mustaqim reccé nan wa anna hadha sirati mustaqiman reccé nan ricinal te sou la ricci rek am nga problème te boum bi ci lañ wara jaar ci lañ wara ngoy ibn al qayyim rahimahullah day wax ne sirat al mustaqim ci adina num la yombé be nga man ci jaar ndank ndank nonu la sirat al mustaqim sirat nonu la lay yombé yalla ñu yalla yombal al sirat yalla ñu yalla may ikhlas yalla ñu yalla saxal ci mbax yalla ñu yalla defal jam yen yalla defal tawfiq adna ak al-akhirah ñi ngi jéggel bu baax yen yalla bo la jéggel wax dafa jafé waye lepp luñ fi wax lo xamné lu jaar yoon la al-qur'an la sunna la lolu tawfiq yalla la mbaxu borom bi la jalla wa ala tawfiq borom bi la subhanahu bañu mën ci jaar waye du la ngeen fokk ndimalu yalla la rek waye du la ngeen fokk man nga na fokk né mom la mom mi wax ak yeen waye du mom mom manu ci dara defu ci dara borom bi nak mom moy ki dimbali yenn yalla bo le dimbali yenn yalla bo le saxal waye lepp luñ wax ci biir yi tamit lo xamne genn na alquran genn na sunna genn na deug lolu ci sun njumti la man suma njumti la man sheytane moma ci yobbe waye yenn yalla bo le musal ci sheytane yenn yalla dolel yenn yalla saxal mbokk yi nga xamne yi tamit kep ku nek ci juma bi fi ak kep ku ñuy deug ak kep ku ñew setan cassette bi ci kanam su genné yal na len borom bi tabaaraku ta'ala sam defal len jam defal len jam yi adina ak jam yi al-akhirah suñuy koor yi ñu def yi ñu feñal yi ñu nub yeb yal nañ ko yalla nangul yal nañ yalla nangul suñuy koor yal nañ yalla nangul suñuy qiyam yi ñuy joggu di nafila yal nañ ko yalla nangul yal nañ yalla fek ci bopam yalna borom bi tabaaraku ta'ala sam suñu rew di gambia sam rew julit ñi yeb yalna yalla sam suñu njit ñi ñu jitt ci walu rew ci walu adina ci walu diina yi tamit yalna len yalla sam yalna ñu yalla defal jamm wa jazakumullahu khairan ñu ngi jéggel bu baax wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.